jëlee sa xaalis Wave yóbbu ko ci sa Orange Money wala jëlee sa xaalis Orange Money yóbbu ko ci sa Wave wala ci sa Free Money, c'est tellement très facile. Salut les amis, c'est Kenny Sidiam. Man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu au maximum, activer cloche notification yi, partager vidéo bi ak seeni xarit. Tey nag dañ leen di wan loo xam ne ñu bari xamuñu ko woon mooy envoyer sa xaalisu Wave vers Orange Money. Maanaam nga transférer sa xaalisu Wave vers Orange Money. Nga jël par exemple 1000 francs yóbbu ko ci Orange Money wala nga jël 1000 francs Wave yóbbu ko ci Orange Money wala nga jël 1000 francs Orange Money yóbbu ko ci Wave wala nga jël ko yóbbu ko ci Free Money genre etc. wala Wizall am na sax je pense yeneen monnaie. Donc ci vidéo bi tey loolu lañ leen di wan nan lañ koy defee étape par étape. C'est très facile, jarul nekk fii sax di sonn di dem ay agence di dem ay kii di wër kan moo am Orange Money pour nga def ko. Non, c'est vraiment très facile, jaratul ngeen di dem fenn. Donc toog leen sur place ngeen def ko. ku ko bëgg a xam nag seetaanal vidéo ba mu jeex te bu leen fàttee di aimer parce que loolu dañuy gën a motiver ñuy gën a am yeneen information di ko partager ak yéen. Allons-y. Ok les gars, comme ni ma leen ko waxee woon, c'est très facile. Donc disponible na ci Android mooy téléphone Samsung yeeg ñoom Tecno gi ñoom ñi seen, d'accord, ak si iPhone. Donc si ñaari système yëpp la disponible. Je pense pas que am na ñu utiliser Google Phone si je me trompe pas ba léegi. Ok d'accord, lan la ñuy njëkk a def mooy dañuy dem ci suñu Google Chrome après ngeen bind change.sn. su bien bu fekkee gisoo leen lien bi ci description bi ngeen bind change.sn. après bu ngeen duggee change.sn da ngeen di bës inscription tout d'abord, après ngeen bës inscrivez-vous. C'est très facile. Après première chose da ngay bind sa tur ak sa sant, maanaam sa nom ak sa prénom. Après nga bind sa numéro téléphone bi ngay utiliser pour def transaction yi. Par exemple comme booy créer compte sur Wave nga créer sa mot de passe, nga bind première chose nga bind sa mot de passe. Après nga confirmer sa mot de passe, nga bës créer le compte. Après loolu nag ñoom am nañ application boo xam ne disponible na ci Play Store. Automatiquement dañ lay suggérer pour nga télécharger ko première fois bi ngay doog a commencer di use application bi di utiliser application bi dañ lay wax pour nga télécharger une application ñoom waa change.sn. d'accord, bu ñu ko defee ba pare bu ñu neexee ñu bës connexion wala voilà. Donc bu ñu bësee ci 3 points yi fii nii dañuy defal connexion ak inscription. mun nañ ko defee directement par internet wala soit ngeen télécharger application bi, d'accord. Change by Intech, je pense c'est ça. D'accord, instant yi nag fii dañuy def connexion comme li ngeen utiliser pour inscrire moom ngeen di jël ngeen connecté wu ko ngeen connecté ko fii. D'accord, man connecté wu naa nii ba pare, c'est super, gaaw na trop. Instant bi nag c'est très facile. lan ngeen bëgg a jël, par exemple man dama bëgg a jël sama Wave yóbbu ko sama Orange Money. damay ñëw choisir Wave après bës fii nii vers Orange Money. bu ngeen gisee fii de Wave vers Orange Money. bu ñu defee loolu ba pare nag dañuy bind numéro téléphone bi, après ñu bind solde bi fii ci côté bi, fii nii ci côté bi ngeen di bind solde bi. maanaam par exemple man dama soxla jël 5000 Wave juste pour essayer nii. ok, pour wan leen, d'accord, damay jël 5000 Wave après yóbbu ko ci Orange Money. gis ngeen fii ci suuf bu ngeen wàccee dañ leen di wan frais transaction yi mu ngi nii. par exemple 5000 Wave lay jël après ak 150 frais jox la 5000 Orange Money. Donc c'est très facile. Donc ñoom 150 lañ lay dagg pour 5000. bon c'est pas mal quand même, ça va. bon nañ dem def envoyer. ok, êtes-vous sûr de vouloir effectuer l'opération vers le numéro nangam sangam, ngeen def oui. ngeen di vérifier nag seen numéro yi bu baax a baax balaa ngeen di def juum. voilà léegi cliquer ici, maanaam bësal fii wala nga scanner code bi. ñun dañuy bës fii bës cliquer ici. voilà loolu ñu bës cliquer pour payer directement, nga xam ne dañuy ñëw bind suñu code Wave directement dem. ok, buñ ko bindee ba pare léegi dañuy ñëw bës confirmer. ok, bu ko confirmer ba pare après ñu bësaat voilà. donc mes transactions, en cas de souci veuillez cliquer ici pour nous contacter. ok, instant bi normalement jot naa 5000 ci sama Orange Money. donc c'est très facile. lii rek lañ koy def, amul benn souci. instant bi directement ñoom envoyé nañ ma 5000 ci sama Orange Money. donc dinaa def capture d'écran bi wane ko ci vidéo parce que vidéo bi téléphone bi may filmer Orange Money bi foofu la nekk.
voilà les gars, c'est très facile. Bu ngeen bëggee yeneen astuce demandez leen ma ko ci commentaire yi. Aussi ngeen mentionné bu fekkee vidéo yi neex na leen et tout ngeen wax ko ci commentaire yi. Voilà, merci beaucoup, on se retrouve à la prochaine. Ciao.